alhamdulilah jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi seetaan Dakar People jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi àndaat ak Mouhamed ak ñi ngeen xam ni dañuy faral di yëngu lu jëm ci wàllu ñaan mais tey jëmm ji ngeen gis ñu dalal ko fii Dakar People ñu ngi koy jàppantele di ko tuddee El Hadji Abdoulaye Thiam El Hadji Abdoulaye Thiam muy jëmm ji ngeen xam ni di doomi Saloum di doomi Soxna baayam doon yëngu lu jëm ci wàllu ñaan baayam doon yëngu lu jëm ci wàllu kurus. baayam doon yëngu lu jëm ci wàllu xam-xamu baatin tey nag ci wàllu zahir lii ngeen di gis faral mu xew ci jamono mooy faral ngeen di gis ñuy wane ay boromi xam-xam yow mi seetaan bul yàkkamti numéro yu affiché ci bas d'écran bi nga déglu jëmm ji ngeen xam ni tey moom lañ dalal fii ci Dakar People fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu ñett bi njëkk moom mooy wàllu xam-xam bu njëkk moom mooy wàllu baatin bu njëkk moom mooy wàllu njariñu xalwa mais avant yooyu yëpp ñu ci dugg dinañ ko dalal mu nuyoog waa réew mi di nuyoog waa njiiti réew mi di nuyoog ñi ngeen xam ni ñoo koy faral di suivre ci yeneen i anam ci yenn télévision yu mag yi mais tey dafa génn fii pour waxtaan ak jaami yàlla yi ci lu bëri ci wàllu xam-xam parce que bëri na lu bëri loo xam ni mi ngi xew ci réew mi nit ñi di ci teg seen bët bëri na lu bëri loo xam ni nit ñaa ngi koy def di ci teg seen bët tey fas yéene ci waxtaan surtout ma jafe-jafe est-ce que ñëpp a war a ñaan est-ce que yenn âge yi su ko nit ki amee war naa ñaan est-ce que yenn at yi su ko nit ki amee war naa ñaan ak ñaan ban moment la ko nit ki war a def yooyu yëpp war na ko waxtaanee parce que am na yu bëri yoo xam ni ñu ñaa ngi koy gis ñu koy jàppee kenn xamatul ba xam lii ay fola wala caaxaan wala dañ ko jël pour def ko genre fowukaay El Hadji Abdoulaye Thiam la moom ngeen di gis ci numéro yi ni yow miy seetaan bul yàkkamti déglu rek ngeen déglu jëmm ji ngeen xam ni doomi Saloum la di doomi Soxna fas yéene waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi El Hadji Abdoulaye du gudd dañ lay bàyyi nga nuyoog ñu lay seetaan comme ni nga ko daan defee ci yeneen barab yi ci pour ñu lay seetaan déglu la fas yéene waxtaan ak yow jërëjëf. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala salimin nu'ayyukum jami'an bi tahiyyati al-islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ñi ngi nuyu mbokki jullit yi fu ñu ne mën a nekk ci àddina bi di jiital ci nuyoo bi waa site bi muy waa Dakar People ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen nuyu ci nuyoo bi gën a sell muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulilah bëri na lu bëri loo xam ni xew na ci sa ginnaaw moom mooy wàll yi li ngeen xam ni mooy ñëpp ko njaboote woon tey amaana tey moment bi ngay génn sax xëy na indi nañ ko tëral ko fii ci Tëngéej muy suñu doom di suñu frère Pape Bouba Diop bi wàññeeku barki démb France feebar ñeenti at 6 mois kenn yëgu ko ci wàllu sutura mu doonoon xale bu yaru xale yu mujjee juddu sax dégg nañ turam mu doon ku ñu sigil ci réew ma tey mi ngi tëdd fii Tëngéej indi nañ ko nag moment bi ñuy wax yow denc nañ ko waaye lan nga koy ñaanal yow ci doom boo xamante doomu réew mi la yow it am lu la yàlla may ci néew boo xam ne tey mi ngi ci biir bàmmeel. waaw liñ koy ñaanal yàlla rek nit la ko woon koo xam ne miin nañu turam bu baax ci mécc mi nga xam ne moom la ko yàlla jagle woon mu di ko mécc woo waaye soo ko xoolee ci gis-gis ci jëmmam ci xar kanamam da nga xam ne mbiram àddina nekkutoon ci moom da nga xam ne kii jaamukatab yàlla nit ku yàlla sell nit ku baax la liñ koy ñaanal yàlla rek mooy liy ab jullit di ñaanal yàlla nit koo xam ne ni mbokkam jullitam bu fi bàyyeekoo luñ koy ñaanal yàlla mooy yal na yàlla yërmande yàlla jiitu ci moom te yërmande yàlla it naka jekk moo jiitu woon ci moom ndax ci yërmande yàlla ci la ko yàlla defee mooy al insaan ci yërmande yàlla ci la ko yàlla defee mu nekk nit koo xam ne ni am tur bu sell bu ko defee ci yërmande yàlla ci la ko yàlla defee mu nekk jullit ci yërmande yàlla ci la ko yàlla jëlee yàlla moomu nag nga xam ne nag moom lay fekki te moom la nekkatoon fii ci àddina yal na ko yàlla yërëm ba dugal ko ci aljana yi ci gën a kawe muy aljanaay firdawsi dëkkale ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëkkale ko ak ay wasilaam loolu moom la ñu koy ñaanal yàlla ak képp ku mu fa fekk ci barki yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gis nañ ni sax ni def lu baax dafa am solo parce que tuuti rek ñu tënk foofu bëri na lu mu daan def ci wàllu musulman yi daan jël alalam di def ci wàllu social ci jumaa yi ak ci jàkka yi mu feebar ñeenti at ci ak sutura wax nga ko léegi ni xëy na mu ngi doon yëngu ci wàllu sport waaye am na lu ko yàlla dénkoon loo xam ne bugguloon biir wi loolu mu doon def tey tëdd ci biir bàmmeel tey lan la ci lislaam waaw xam nga innal xasanata yusibna sayyi'aati loolu alquran la maanaam lu rafet dafay jañ lu ñaaw lu rafet loola mu daan def nag te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ku yëkkati sa benn dërëm rek
nga def ko ci jàkka wala nga def ko ci juma nee na ëllëg yàlla dana la tabaxal néeg ci aljanna kon moom su fekkee ne yàlla dimbali woon na ko mu doon yëkkati aw ñaqam di ko def ci jàkka wala mu di ko def ci juma wala mu di ko def ci leneen na xam ne kon moom ala kulli xaalin lu yonentu bi wax te loolu mu ngi ko jëlee ci yàlla kon loolu moom dana ko fekk ci aljanna muy kër goo xam ne ni ñeexal ko wala ay kër yoo xam ne ñeexal ko ne xam naa ne ay millions moom la daan def ci barab bi jaamukaay yàlla yooyu moo tax def lu baax moom amul pertement waaw ndax fa man yaamal misqaala saratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala charratin charran yarahu waaw ku def lu baax lu mel ni pepp sànqal neexut a gis yàlla dana la ko fay waaye nag képp koo xam ne nii def na lu bon it lu mel ni pepp sànqal it yàlla dana la ko fay moom nag alhamdulilah bi nga xamee ne maanaam jëfam yu rafet yépp nit ñi fisal nañ ko te loolu yonent bi wax mu ne nit su génnee àddina na ngeen seet lépp lu ngeen xam lu rafet ci moom na ngeen ko wax su ngeen xamee ci moom ay ayib it na ngeen noppi su fekkee mënu leen a ñàkk wax na ngeen wax lu rafet bu ngeen demee bay wax. sax ñu daan génn sa waajur woo wala sa yow mii daan dénk ñi nga xam ni man moom la fi bàyyi muy njaboot gi lan nga leen wax. waaw man li may wax rek ci jamono tey bi damay wax ne ci sama classe gi laa koy boy ak ñi ma faree kaw ak ñi may déglu mooy nit ñi nañu fonk seeni waajur ndax waajur dafa am solo yàlla ba mu bindee nit ak jinne daf ko wax ne ko na ngeen ma jaamu ba pare teg ci ne leen nag wa bil walidayni ihsaanan na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur kon yàlla say waajur la njëkk a dénk gannaaw boo jaamoo yàlla nga rafetal jëm ci moom man damay wax ne nit ki fépp foo mën a nekk bëgg lu baax fonkal say waajur ala kulli xaalin da nga am lu baax waaye képp koo xam ne yaa ngi dëngee say ñaari waajur bee boo sax malaaka yi ca kaw sax di la ñaanal wala waa xaras di la ñaanal waaye dara mënta sotti ndax lépp loo gis rek dafa am fondement waajur mooy fondement ci doomu aadama waaw boo demee ci biir alquran sax ñi ngi lay wax ne la na nga yërëm say waajur comme nañ la yërëmee woon ba ngay ndaw. point boobu rek la doon wax nii ci côté waajur ka malgré que sax ka dem pertoon na ay waajuram fekk ji na leen waaye li mu ci wax mooy message bi ngeen dégg ci Pape Bouba mooy que ni diggante bi mu laaxoog léegi gis ngeen mbooloo mi ko topp nit ñi amoon ci moom yaakaar rek yàlla na xippee ci àjjana mu ngi dénkit njabootam ne yàlla na leen yàlla may xoluk muñ fàttewuñ ko ba léegi nag ndax denc nañ ko waaye ba léegi jógewuñ suñu xol yi donc ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na xippee ci àjjana ci barki Seydina Muhammad njabootam gi njiitu réew mi dalal na ko fan yi pour yéen ñi seetaan gisoon ngeen image yi mooy soxnaam ak ñaari doomam yooyu yàlla na leen yàlla sàmm ba léegi fàttewuñu ko alors beneen bi moom mooy léeg-léeg da ngay faral di géej di génn fin bi nag ngeen xaar vidéo bi dina wax tuuti ci feebar parce que ba léegi daf fi yàgg jógee gu fi ci wàllu baati nag misaalu suñu borom mais li ngay génn bariwul ñu gis ni léeg-léeg li ngay nekk ci àll bi dafa ëpp waaye lan mooy waral ngay géej ndax mbir mi dafa am li ci laxasu dafa mel ni affaire bi léegi dafa am fowukaay wax nga ñu ne ci suuf sànq nga ni d'accord site yi am nañ ci part de responsabilité parce que ñi ngi bëgg a bari mais est-ce que ñaan yenn âge yi xale war na ko def. waa xam nga su fekkee ne dañuy dugg ci wàllu ñaan ak ñun gëj gi nga xam ne ni moom la ñuy gëj ci site yi loolu duñu bëgg toujours tout le temps ñi génn. waaye léegi-léegi it ay nit ñoo ñuy fekk fi ñu fekk dañuy yedd nañu il faut ngeen génn ndax ngeen mën a dimbali nit ñi ndax su ngeen baxee ñenn ñi nga xam ne maanaam dañuy yàq ndax waxuñ ñu ñuy génn ñëpp a yàq waaye am na ñuy yàq ndax ñi nga xam ne tey dañoo am ay soxla te ñoom ci site yi ci la ñuy jaaree seen soxla yi ci ñuy wax ne mën naa nangam ba pare jàllat bi ku ñooña nag ñoom itam di mbubboo man te fekk mënuñ ñooñu ñoo tax ñun duñuy bëgg du génn ndax su yàggee dañuy wax ne ku ndobin rey sa maam soo gisee lu ñuul da ngay daw te kooko dafay mel ni Alaaji Abdoulaye Thiam sol dara ju baax kaalahu ne man maa man nangam su ko defee fexe ba waa ji yónnee ko la mu koy yónnee dootu ko dégg loolu dafa nekk ay àq yoo xam ne kenn ku nekk war nga koo daw. dafa mel ni ci luñ ci jàngat mooy yéen seeni waajur yi est-ce que noonu lañ daan doxee surtout yow doomi soxna nga doon koo xam ni lu may wax pour ñi la xam ñi la yàgg suivre ci yenn télévision yi mag yi parce que yàgg nga jaar ar Irshad ci Sen TV mais yéen yoo xam ne ay doomi soxna ngeen est-ce que tey loolu mooy yoon ci wàllub ñaan. man toujours damay wax ne man El Hadj Abdoulaye Thiam du ma laqatu képp ku ma oo man ngay jot maa ngi dëkk bu ñuy wax Thiamène Massamba Thiek
ñi ma xam ñëpp te xam ci dëkk bu may dëkk nga xam ne fi mu toll nii wàllu internet dafa tasaaroo ci àddina bi di ma seetaan ku ci mag xam nga kuy sama waajur ku ci doon ndaw it xam nga it ne kii cosaanam lépp ci alquran la waaw loolu kon amul làqatu ñun sunuy waajur ci wàllu lasraar ci lañ daan liggéey ba am ci ay 95 ans yàlla def ñi génn àddina loolu nag gis nga baatin dëgg am na ay kayfaya yoo xam ne nit du ko jox nit sax wala buñ la ko joxee danañ la wax ne la mën ngaa toog ba as sàngam nga soog koo liggéey waaye bu ko liggéey ci sa at yi nga yore kon maanaam ci yenn secret yi il faut nga am yenn at. baatab baatin boo ko déggee mooy lu nëbbu léegi li nëbbu nag est-ce que bokk li feeñ moom xam nga gis nga ko kon li nëbbu nag mooy luñ nëbbu la rek nag liñ nëbbu nag da nga ko war a nëbbu rek te loolu moom mooy baatin te loolu mooy ashrar baatab ashrar it ashrar mooy lu ñu nëbbu loo xam ne nii dañ koo nëbbu mu nekk loo xam ne nii mbóot la mbóot nag dañ koy nëbbu waaw ndax su fekkee ne da nga koo doom bu juddoo te matul bakkan ba day daal di dellu kon su fekkee da nga nekk ci yoon woo xam ne nii yow matagoo nga bëgg a génn soo génnee mooy waral sa gàtt fan gi. yenn risque moo ci nekk mooy li nga wax. risque yu bari ñoo ci nekk ci wàllu ñaan ndax bokk na ci xeeti xam-xam yi ma gis léegi talsam yi ak xaatim yu damm yi nga xam ne mu salas si ak mu rabaan yi nit war ngaa xam ni ñuy peesee xaatim war ngaa mën a dog xaatim nga dugal ko war ngaa xam lu bëree ba nga xam ne maanaam lu ci bëri du la gaañ du gaañ sa njaboot waaw du la gaañ du gaañ sa njaboot man nag ak diina nasiha diina laaxante biir la ñi nga xam ne yàlla def nañ nit munta ñàkk soxla nit munta ñàkk ku koy ñaanal waaye nag yàlla ba muy wax ci alquran dafa wax ni yaa ulil albaabi yéen ñi am xel man yéen laay waxat kon yow mi nga xam ne nag yow ab jullit nga ubbil sa xel mi nga xool seet fi ngay dugg ak li ngay deflu ak fi nga jëm lan la. yaa ulil albaab yi mooy li nga wax noonu moom nga dàkkantal pour nit ñi comprendre c'est-à-dire wax nga ko léegi da nga yor sax daara di jàngal ay xale yoo xam ni yaa ngi leen di jàngal ci wàllu xam-xam nga ni yenn âge yi yenn at yi xale bu ko amee génn rek ay naxe moo ko ci tax a jug mais yenn at yi kenn du ko am naan da ngay ñaan. waaw xam nga ñaan dana langoo ci làmmiñ wu nekk waaye dafa am ci ay tur yoo xam ne duñ ko jox gone. ci terme boobu laay waxee. waaw dafa am ay tur yoo xam ne nii gone du ko liggéey dañ lay wax ne la gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 40 ans ci la ko yàlla yónni ci lañ ko yónni pourtant mënoon nañ te yàlla xamoon na ne kii mooy nekk mooy xaatimi nabiina mooy imaamil mursalina tax 40 ans. tax nag mu toll ba am 40 ans mu soog koo yónni nga gis ne kon yëf yi ay tëjliyaat la dana am yenn maqaama yoo xam ne nii ak yenn martaba yoo xam ne nii soo ko bëggee am nga bëgg koo jaaree ci wàllu baatin il faut da nga am ba am 40 ans nga soog a yegg foofu soo xoolee ci wàllu alal da nga gis ndaw loo xam ne ni bala moo am 30 ans 25 ans da nga gis mu nekk milliardaire waaye dama lay wax ne la Mohamed kontal juróom fukki atam du mat wala nga xam ne ci lay dee. boo tënku sax nga ni yow sa waajur bu góor ba muy génnee àdduna am na secret yu bëri yoo xam ne mi ngi ci yow mais da ngaa xaar ba yenn am at yi soog ci wane tuuti. waaw parce que yu ci bëri sax yoo xam ne nit daana ma ko laaj bu yàgg na ma secret sàngam sa waajur daana ko liggéey secret sàngam sa waajur daana ko liggéey ndax yaa ngi ko yore mën na la yoruma ko ba jamono juñ toll nii sax am na ñu ma koy laaj waaye dama leen di wax ne leen yoruma ko ndax mbóot du tasaaroo baatin dëgg du tasaaroo waaye bu fekkee képp ku ñëw rek nga tàllal ko këy rek dagg rek jox ko rek yëf yi tasaaroo dootu lam doon jariñ dootu ko jariñat. d'accord mais moment bi ñu toll nii ñëpp gis nañ ci réseaux sociaux yi wala ci yenn télévision yi ñuy dem sax bay jëli yenn sëriñ ci di leen invité ci yenn télé yi mu mel ni ay confrontation di leen taaj ay teesante beneen bi ci topp mooy ngeen di déggee ñi naan ay pouvoir ay xam-xamu jinne nga ni ñu ci suuf ñuy faral di waxtaan nga ne ma lii théâtre la lii du xam-xam xam-xam dëgg du jëfee ni wala ñu leen di teg ci télé di leen taaj ay teesante déedéet. xam nga danaa la wax benn affaire fajkatab rab wala ku yore ay rab duñ ko andil mukk nit ku yore ay rab di ko filmer muy wane nam koy fajee kooku du xam-xam waaw gis nga booy seetaan film yi la cay xew lépp du dëgg kon ba léegi rek waa ji tëdd ñu ne moom la rab bi jàpp ak ka jël bopp loxo ba teg ko ca bopp ne moom lay faj ñoom ñëpp film buñ monté la rek. ok mooy nga gis yenn scénario yi ñuy tourné ci film yi réellement du dëgg. danaa la wax benn secret ñun dañoo yore woon daara ju mag
di ko jàngale di toog xale yi du ñu kii ngay toog ba ci kanam rek nga gis benn xale boo xam ne day toog ba ci kanam rek nga gis ko mu am lu mu wone crise daanu su la fekkee nga yore njàpp nga jug teg loxo sa loxo bi ci digg bopp bi jàng Jawharatul Kamal dafay daal di jug fojjet jug wala benn dara ci ayatul kursi yu dafay daal di def fojjet daal di jug waaye nag koo xam ne nii mu mel ni jaan ju ñuy lugg naan laan fu mu toll nga naan fii la toll mu naan fu mu toll loolu dama ne loolu ay film la kenn yorewu ci jinne pouvoir damaa yor pouvoir. te gis nga li ma lay wax nii alquran mooy def lépp doomu aadama boo demee ci àll bi ku jaan màtt faatihatul kitaab dañ koy liggéey amul jat amul dara alquran la te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sax loolu ànd na saxaabaam yoo xam ne nii def nañ loolu ci kanamam liggéey jaan ci faatihatul kitaab te loolu alquran la loolu moo tax nit ñi bëgg wala bëgg am bu mu la tax a dugg ci yoon woo xam ne nii yoon wu lay tilimal la. mais nee nga ma kooku wax deful dara ki def dara mooy ki nga xam ni gis na que ni kii li muy def nii ay théâtre la nga jël sa alal yónnee ko mais kooku tamit est-ce que xam na ni théâtre la est-ce que yaakaarul rek. waaw parce que dafay fekk booba mu sonn rek xam nga kañ cay nax duur ka tëdd moom mooy film bi ka tëdd moom mooy film bi ki koy seetaan nag moom mooy yaakaar ne dëgg la te fekk du dëgg film la waaye gis nga fajkatab rab dëgg am na ndax man am na ñoo xam ne su ma leeree na rab dëgg lañ yore xam nga rab koo xam ne nii xam nga nit ñi dañuy am yu ñuy boolante yoo xam ne nii dañoo bokkul da nga gis koo xam ne nii dafay yore faru rab woo xam ne nii mooy dox diggante moom ak jëkkër wala mu dox diggante moom pour mu am doom wala mu dox diggante moom ak pour wàllu wërsëgam bokkut ak ki nga xam ne nii dafa yore rab ñetti fan yu nekk mu daanu. dëgg la d'accord léegi loolu danañ ci ñëw moo loolu ci wàllu xam-xam la ci yow mais maanaam ci li nga jot a wax léegi ci misaal ci yenn xale yi wala yenn yi ci ñaan yi léegi nga jàngee ci lan ci yenn conséquences la leen. waaw man li ma ciy jàngee mooy li nga ciy dégg yow rek jamono bu nekk rek man nit dana ma woo téléphone na ma diw sàngam nii la ma def naa la ma def dama lay wax ne la man loolu bu ma ko wax sama yónneeku ci te it dama lay wax ne la gis nga lii képp koo xam ne nii yaa ngi ko def pour uteekaay sa bunt bi léegi tey mu fermé wu su fekkee ne nag wane sa xam-xam ak wane li la yàlla di jox na nga xam ne mën ngaa dem ba dee ci ndax alquran mooy dundal alquran moom mooy lépp te it wax dëgg yàlla dafa am loo xam ne nii mënut a yàgg. dëgg la. am na loo xam ne nii mënut a yàgg. lu du dëgg loolu olof moo ko wax lu du dëgg du yàgg. dëgg du yàgg d'accord mbokk yi wax naa leen ko léegi El Hadji Abdoulaye Thiam numéro yi mooy affiché nañu ci bas d'écran bi ñi ngeen xam ne nag dañ koy soxla souvent bu dee da nga ko woo jotoo ko bàyyil ko message bu amee temps dina ko lire dina la tontu beneen bi ñuy ñëw moom mooy li ngay am jot bariwul d'accord mais sa digganteeg bàyyi ndax am na foo jokkutu da ñu ci mosal tuuti rek mu bañ a sori ndax ku la xam la ak waa kër Cheikh Ibrahima Niass. waaw man toujours sax du may bëgg sax di wax. di dugg ci wàllu domaine boobu mais comme laaj nga ma ci dinaa la wax man taalibe Baay laa mais dama juddu ma nekk taalibe Baay fekk taalibe Baay kon ndax samay waajur man Masamba Thiam ma lay wax ne la man làqatuwuma Masamba Thiam mu mag mi nga xam ne nii képp dëkk bu ñuy wax Caamen kër Masamba ca Saalum mooy jihaad ji ci Maba moo ko yóbbuwoon foofu. for nañ ci woowu béykat yi sax à part loolu sax da ngay sikkar ay sikkaru baay yu neex. déggoo li ma la wax dama jàng alquran jàngale ko lu mat ñaar fukki at ak juróom-benn wala ñaar fukki at ak nangam yoo xam ne maa ngi jàngale alquran te ba léegi maa ngi bokk ci association daara yi di leen défendre samay doom yi nekk ci ma yore daara di jàngale. kooku kon man génn guma alquran bu ko defee koo ñëw nag fekk sa baay nekk muqaddamu baay am relation ak waa kër baay. te li may wax nii képp ku dëkk Medina Baye man ma tudd Alaaji Abdoulaye laa tudd maam Alaaji Abdoulaye Niass moom lañ ma tuddee maam Alaaji Abdoulaye Niass moom lañ ma tuddee ba pare jalit bi ku ma jaxasoo ak ñoom lool
defuma ko nag pour publicité waaye comme li nga ma laaj moo tax ma di la wax. day baax pour yéen nii parce que lii soo gisee ñu dugg foofu que su rek pour wane ni ca la ngay doon foog ñu xam ni fii nga bokk. ma jël tariqa tijaan bi ba may am 16 ans laa ko jël ca daara ja ma doon jàngee alquran 16 ans ci laa jël tariqa tijaan ba léegi bàyyiwuma ko ba yàlla dimbale ma ca daara ja ma doon jàngee alquran ka ma doon jàngal alquran moo ma tarbiye moo ma jox ijaasa boo xam ne nii mën naa am naa ndigal ci jox nit tariqa waaye nag yooyu yëpp nag maanaam mbubboowuñ ko tiituroowuñ ko. foofu la ñuy yem ak moom du ma ko bàyyi mu sori c'est juste bu ngeen gisee ñu dugg foofu dañ ko doon junj rek pour ngeen xam junj nag doy na borom xel war ngeen xam kon fa mu sosoo beneen bi ñuy ñëw sax mooy ci wàllu xam-xam bi wax nga ko léegi ci diggante li ngeen xam ni mooy ñu ngi koy tuddee ci wàllu rab ak jinne wax nga ko léegi nga ni kii faj rab bi ki nga xam ni da koy daane bokku la ki nga xam ni ma ngay defee ci beneen anam bi. waaw ñaar yooyu duñ benn parce que ki tëdd guddi gént di sëyeeg ku duut jëkkëram wala muy sëyeeg leneen kooku faru rab moo ko dikkal ki nga xam ne nii nag moom danay am luy nekk ci loxoom te lépp lu nekk ci loxoom mu tasaaroo loolu faru rab daf koy def ki nga xam ne nag moom maanaam tey képp ku ko dikkal ci wàllu jëkkër wala moo xam wàllu jabar la dana dar góor dana dar jigéen ku mu waxaale ba bëgg koo takk yaakaar jooju tas loolu faru rab dana koy def waaye bokkuta rab bi nga xam ne nag moom la ñuy wax saddu jinne koo xam ne nii jinne moo ko jàpp 3 minutes yu nekk mu daane ko wala semaine bu nekk mu crise kooku moom mooy jinne fajkatab rab dëgg nag bala ñoo xam ne mën naa faj rab kooku lay faj. ki nga xam ni day def ci moom yeneen manifeste yoo xam ni waa kër gi dañuy jaaxle wala mu koy daane. bu fekkee ne yow borom jinne nga fajkati rab dëgg kooku lay faj. kooku lay faj te man am na ñoo xam ne man boole naa leen nit ñi ne ma ci yu demee noonu ma ne leen man loolu duma koy faj waaye woo leen diw sàngam su leen waxee ne mën na koo faj su leen waxee ne mënu koo faj nag mënu koo faj sama papa daka daan faj waaye moom avant muy génn àddina da koo bax a faj ndax rab li tax mu di ko rab dafa mën a gudd fan te daf lay topp yow ba nga génn àddina mu topp say sët wala mu topp say doom. ilaha illallah. loolu moom moo tax kon bëri na yow ku lay wax fii naan maay faj rab ak gisuma ci nangam ak defu nangam fajul rab yoruwul tus waaw. conséquences yooyu moo ci nekk. ñu bëri dañ ko def avant ñu. fu ma toog maa ngi xam ne jinne yeeg yu ma la mënta wax loolu ay faux la. lan mooy pouvoir lan la ñuy tuddee pouvoir est-ce que loolu léegi suñ yàlla rek ko am. waaw moo tax nit ñi damay wax ne nañuy seet tey seetantal su fekkee dégg nañ xibaar loolu yonent bi wax. nañuy seet tey seetantal su fekkee dégg nañ xibaar loolu yonent bi wax nga seet ndax da nga koy topp wala doo ko topp dafa am loo xam ne nii karaamatul ayni rek la waaye du dara du xam-xam du tus. bëri na lu muy dugg xalwa dana ci ñëw ci fin bi lan mooy njëriñi xalwa parce que ci la dëkk beneen bi moom mooy ci wàllu bala ñuy ñëw ci wàllu saafara yeeg secret Kanzul Maan ak jaaro bi alors beneen parce que sénégalais yu bëri duñ naataabale kii El Hadji Abdoulaye Thiam yàlla may na ko lool ci wàllu seet te lu la ci waxtu dañ. waaw loolu dañ ci sant yàlla bu baax ndax nit ku nekk war nga di seet sa mbir te waroo koo tënk rek ci nañ ma seetal ndax su fekkee ne xamoo mënoo koo seet fekkee mënoo seet nit mën naa seetal boppam mën naa seetal ak njabootam ndax nit ku ci nekk war ngaa xam maanaam li lay gàllankoor xam nga tey bu fekkee ne dañoo dugg ci wàllu réew mii tey wala nga bëgg a takk jenn jabar wala nga bëgg wut oto waaw mooy comme li nga wax su fekkee dañuy dem ci wàllu seet mooy raxsu lu nekk maanaam mooy bopp lu nekk ci wàllu sëy ci wàllu lépp loo bëgg xam il faut nga dugg ci seet. ki ko mënul fajal doom mënul faj benn saafara. waa ji dugal ay këyitam saa bu dugalee ñu récité ko kooku bu seetut mënut a xam lu tax ñu récité ko waa ji nga xam ne ni dafa bëgg jabaram. te jamono bu nekk ñoom ñaar ñi nga nekk ci kër gi di xuloo te heure bu ko waxee ne ko fase naa la su paree rek te la koy gën a bëgg kooku bu seetut du xam lan moo tax mu naan kan fase naa la waaye ji nga xam ne nii dafa jënd ab otoom te oto bi saa bu dawee 2 kilomètres paan te oto bu bees la bu xoolul oto bi du xam lan moo tax oto bi di paan loolu mooy waral seet daal mooy dañ kumpa
li nga xam ne nii moo lay gàllankoor wala li nga xam ne nii mooy gaawal sa mbir. tënk na ko ci loolu c'est-à-dire daf ko scénariser maanaam fi muy waxee rek moom mooy pour yéen ñiy seetaan ngeen comprendre ko maanaam mooy que ni nit munoo faj benn jafe-jafe tant que xooloo ay mbiram ci façon bi nga koy xoolee nag d'accord beneen bi ñuy ñëw moom mooy dañ la daan faral di dégg ci biteel yi la ñuy njëkkee parce que mbokk yi yéen a ngi seen ay façon biteel yoo xam ni man xawma lu mu ci def waaye dina leen wax bu ci nekk la muy jariñ mais avant loolu ci wàllu secret Kanzul Maan dañ ko daan dégg te gëj nañ ko dégg ñu bëri nga koy laajte Kanzul Maan lan mooy njariñam dëgg te yaa ngi koy faral di liggéey pour kuy seetaan xam lii njariñam lan la. waaw Kanzul Maan moom damaa waxoon ne sax dootuma ci waxaat ndax yàgg naa koo wax waaye soo gisee ñi di ci wax mooy yëf yi daal dafa wàllu internet bi léegi dafa doy waar. dafa yàq lu bëri waaw te dama lay wax ne la Kanzul Maan bii moom sama bos la man maa ko moom waaye gis nga Kanzul Maan moom amul kenn ku koy amee di dellu gannaaw te it képp ku ko yore it sa alal du yàqu te ku la liggéey it du baax ci moom te su fekkee ne it dafay dox it ci wàllu alal yi ndono loolu nag duma ko toj noonu laa koy baax Kanzul Maan bi li ci nekk lépp te Kanzul Maan bi dafa fiir wax naa la ne la woo El Hadj Abdoulaye Thiam ne ko Kanzul Maan bi laa bëgg mën ngaa toog ren ba déwén doo ko am. yoral ay milliards soo ko warul jot doo ko jot. moom ci boppam moo lay dàq léeg-léeg nga wax ci nit bam na la bu subaa du mos a dikk te man xam naa ne moom du ñëw ndax Kanzul Maan bi moo ko dàq su naree yomb ci moom rek man danaa xam ne dana yomb ci moom te lam may jox ma ngi ko yore waaye du ko ci mën a dugal ndax Kanzul Maan bi ci boppam moo dugut mbiram. loolu foofu la mën a yem ci Kanzul Maan bi parce que nee na woon sax dootu ci wax am na lu tax li muy njariñ wax ne leen ko lu tënk moom mooy lu jëm ci wàllu alalu ndono wala tey soo ko yoree doo ñàkk loo daan am muy dem am na ci yu bëri yoo xam ne da koy saafara ki ko soxla muy Kanzul Maan boobu woo ko li ci des foofu la mën a yem parce que bari na ñu koy tudd dootu ci sori beneen bi mooy dañ la gis ngay faral di liggéey juróomi biteel waxuma yi juróomi biteel ci wàllu kàttan mu doon benn feebar boo xam ni dafa law ci réew mi te mag ñu bëri mu ngi leen dal te dégg nañ ni mag mu am 80 ans sax da nga ko ci faj. waaw xam nga bu njëkk mag ñi danga daan gis ko am 70 ans 72 ans 80 ans di takk gone gu ndaw di am ay doom mooy waral ay doomam li ko daan waral mooy addu'a usilaul muhmin ñaan mooy ngàndaay yu jullit te gis nga li ma lay wax ñu ne Europe ñoom xam nañ ci dara saa bu ma leen koy bindal xam nga ndox mi lu ci bëri ci saafara boo ko mënta yóbbul sa bopp ñu bëri duñ koy yóbbu ndax du passé aéroport bi liquide bi du dem damay bind këyit rek jox leen rek suñ demee ñoom ñu xoojal seen bopp ma wax leen nuñ koy defee te du ma ci dugal sunguf du ma ci dugal ren ndax tegtal la bu nekk ci alquran ñi gëm ko lool te di ko def te ñi ngi koy defal ñi xam lan lay jariñ su ko defee loola moom la ñuy utiliser yàlla delloowaat leen seen kattan li ñu amoon te dootuñ tàggootee ak kattan. maanaam boobu noonu su ko xasee ba jël moom lay deewaale ci wàllu kàttan googu ndax léeg-léeg nga gis ku ko traité toog ñetti fan affaire bi ñëwaat. li ma la mën a wax mooy su fekkee dañ lay dagg takk xalwa sax xala buñ la takkee xala ji dana dañ ndax da ngay gis nit koo xam ne nii dafay yore ñetti jabar wala ñaari jabar bu demee fee am effort bu dikkee fii dafay daal di néew kàttan loolu suñ mbokki am na suñ mbokki sëriñ si dañ koy liggéey waaye kii boo ko jëfandikooyee dara kenn mënut ci yow dara di la takk xala. parce que mbir la boo xam ni dafa jafee faj parce que ñi ko amee bari nañ. comme bii nga may laaj nag moom dafay dox ci wàllu wërsëg dafay dox ci wàllu kaaraange am na ci yu bari yu muy dox. muy càngat bii ñuy seen nga tàllal nii wàllu wërsëg ak wàllu kaaraange surtout kaaraange. mën naa am suba sax boo ñëwee li nga fa gis foofu noonu ci biir bi ngay dugg ci biteel ak lii nii ba doo ko fekk ndax damaa demoon Saalum. te wax dëgg yàlla ñi ko war a jël si dañ ko jël si bu soob yàlla incha allah. ci wàllu man de maa ngi façon gis càngat bu mel nii mooy wàllu kaaraange ak wàllu wërsëg mais ba tey ci wàllu kàttan gi nee ngi yaa ngi liggéey benn boo xam ni ci wàllu maniw bu oyof. danaa la wax ñaan. gis nga ñaan yàlla. dëgg du affaire yi sax bind nit jox ko saafara rek maanaam mu sangoo ko rek aajam faju ñaan yàlla dëgg soo ko xasee ba man kurus rek mën nga fee toog fii rek. am ku nekk fële ci bonkiling nga fal ko fii nga nekk wala nga toog fële ci bonkiling nga folli ko fii nga nekk. waaw mag ñi buñ daan wooj nit wala ñu bëgg nit topp leen maanaam koo xam ne ni seen doom la mu dem fu sori ñu bëgg mu ñëw
suñ doxee ba yegg ca néeg ba nga xam ne nii fa la waa ji di nekk suñ demee ba toog fa ba def fa la ñuy def dañ ko bu ñëwee rek mën nañ ko wax ne ko sa baay dikkoon na fi wala sa maam ñëwoon na fi suy ñëw buy teg tànkam ci néeg bi dana ko fekk si fi mu nekk. maanaam daal loolu yëpp ci xam-xamu baatin la boo xam ne lu ci bari sax soxlawul ngay envoyé nit ki dara am na ci loo xam ni ci wàllu kurus la pour mu leer ci ñaani jooni xam-xam dëgg bu la neexee fi nga toog mun nga parce que leen gis ko xam ne am problème papier nekk ci xat-xat nga toog fi nga toog duggal ko xalwa wala nga téye kurus yàlla sotti lay. gis nga xalwa moom bari nañu ciy wax duggaluñ xalwa duggaluñ leen xalwa nit mënu koo duggal nit ba pare te gisul résultat waaw ndax li nga xam ne nii moo tax ñu naan xalwa kooku duggal nit nga téye kurus di ko ñaanal yàlla nga teg ko fi li tax ñu naan xalwa soo génnee war nga koo wax lu wét loo xam ne ni dana ci teg bëtam waaw ma ne boo génnee laa war nga koo wax lu wét loo xam ne ni dana ci teg bëtam waaye nag nit ñi nag xàmmeetuñ léegi kan lañ war a duggaloo xalwa ak kuñ duggaloo wut xalwa man dama lay wax ne la boo demoon sama kër papa da nga fa fekk néeg boo xam ne ni dugg xalwa moo ko taxoon a dugg te moom moo ci doon dugg xalwa loolu point boobu dañ ciy yem parce que moom mi ngeen di toog moom jëmb ji pour yéen ñuy seetaan bëri na lu muy dugg xalwa ci la dëkk moo waral sax lu ngeen koy gis wër leen du bari à part ci yenn télévision yi mag yi ci yenn émission yi donc ñu tënk rek émission bi maanaam ci wàllu kàttan bi nee nga ab ci wàllu manu bu oyof parce que léegi nga gis jigéen yoo xam ne day taxaw lu yàgg muy faju jëkkër ji yaakaar ne ci ku jigéen ki alors que moom waa ji ci boppam moom la manu woom oyof nga ne ma tam ba tey ci wàllu alxuraan am na lu ma ciy liggéey loo xam ne su ma la ko joxee sa manu macha allah. waaw loolu suñ ko liggéey ba defar saafara bi ba pare li muy ànd ak ceeb bi ñuy dundee rek la loxob ceeb ngay jël rek def ci rek di naan saafara bi di yëy ceeb bi da nga amaat manu yu moo xam ne nii mu foor lay doon. question loo xam ni àdduna ak ma ko doon laaj ñu dee ma ko sànq mooy que ni bëri na su ñoo xam ni seen doom yaa ngi bitim réew topp baar yi wala ñuy jël lu bon wala ñuy tux wala ñuy màndi am na sax ñoom ñi ngi fii Sénégal seen doom yaa ngi topp yoon wu bon woo xam ni bëgg nañ ñu jóge ci loo ci mën. waaw loolu yaakaar naa ne yow mii di ma laaj xam nga ci lu bëri. xam nañ ci lu bëri mais pour ñuy seetaan. waaw loolu yow mii di ma laaj xam nga ci lu bëri loolu bëri na ñu ciy xeetali ba léegi fi mu toll nii jamono bu nekk dañ may woo téléphone di ma wax ci yooyu noonu. dama lay wax ne la gis nga nit su awee ci aw yoon dañ koy dimbale parce que nit koo xam ne nii dafa waroon a baax jël topp benn biteel wala mu topp benn morso kooku dañ koy dimbale te gis nga alxuraan mën naa raxas lu nekk ci nit waaye nag comme yow gëmoo ko nag mënoo musu ko waane ba jariñu ci waaye nag wax dëgg yàlla ñi ci yàlla di booleet ñi ngi leen ci dimbale ci li nga xam ne moom la ñuy yàlla xamal ci alxuraan. ci wàllu dernière question mooy ñaan yombul léeg-léeg ngay ñaanal nit wax wala ñuy gis ñoo xam ne dañuy ñaan yow xam nañu la pour mbir mi sotti day mel ni nit ki wala est-ce que nit ki mooy yàkkamti parce que léeg-léeg nga defal nit dara mu yaakaar ni mbir mi dafa war a sotti léegi wala soit alxuraan dina am ab diir boo xam ne ci lay jàpp te bu jàppee dootul bàyyi. sirru kun fa yakunu dafa am alxuraan boo ci demee am na juróom-ñetti aaya yoo xam ne nii kun fa yakunu la yem juróom-ñetti kun fa yakun moo nekk ci alxuraan. juróom-ñetti kun fa yàkkun yooyu nag ko foog nga xam lu muy liggéey bu la nit ki joxee lu ko jaral loo xam ne nii jar na ko nga toog nga liggéeyal ko loolu mooy siru kun fa yàkkun nga xam ne boo ci pare rek da ngay xam ne kii mbiram faju na. parce que léegi nga gis koo xam ne day topp valeur 100 millions bëgg nga régler ko ci 15000 francs. waaw loolu moo tax dem na ba ci wàllu bac wala wàllu concours yi ñi ma koy defal dama lay wax ne la danga may fay rek mu mat ndax man xam naa ne soo matalee danaa ko matal. waaye soo matalut nag man dama ci dut xam dara waaye booy matal rek ma matal ko. parce que loolu benn diit la boo xam ne nii da nga koy liggéey résultat yi génn nga gis ne gañe na am na ñoo xam ne nii nag amuñ ngor suñ gañee danañ dikk am na ñoo xam ne suñ gañee bala nga leen a gisaat rek mooy dañoo xamaat doom ju koy def wala mbokk mu koy defaat. na ma yàlla jégal nit ku ñuul moo mel noonu bu aajoom fajoo pare na ci donc kooku moom bu jafe-jafe yi rek nga koy gis alors dernière question moom mooy sa njariñ ci wàllu sarax. waa sarax moom damay wax ne képp ku koy caaxaane xamoo luy sarax di jariñ nit génn na di dem di tukki ñu ne ko génnee al sarax mu weddi sarax def accident ci yoon wi nit génn na di dem di tukki ñu ne ko defal sarax mu def accident mucc ñam ànd ak mucc bu defatoon sarax du mucc moo tax gis nga sarax nit dugal na ay këyitam këyit ya dëgër ñu xool gis ne saraxa ko war a doxal ñu ne ko defal sarax mu def sarax képp ku koy caaxaane wala képp ku koy diingat dangaa xamul lan mooy sarax moom soo demee ci sariya yonent bi doxal na ko soo demee ci su nit ñu baax ñi doxal nañ ko
fépp foo dem rek sarax dana ndax sarax dana xàjji musiba ak balaa loolu sax dañ ko wax. dégg ngeen loolu mu wax ci wàllu sarax dana maanaam ci tënkam rek moom mooy lu duuf ci nag bi xaajul ci li ku yàlla may xam-xam la yow mi seetaan nag mun nga ko woo bëri na ay feebar yu muy faj bëri na it yenn jafe-jafe yoo xam ni boo ci nekkee soit nga yàqule wala nga tëju am na benn butéel bu mu la noonu boo xam ni ci wàllu wërsëg bu la yàlla dimbalee ba jubale la ak moom ku sa aajo fajur nag doo ko jot ku sa aajo narta faju doo ko jot pour yéen ñi seetaan parce que ñun xam nañ ko doomi soxna la di doomu Saalum te ku ne xam na Saalum fa la xam-xam fekk baax bokkuñu ñoo xam ni dañoo ñëw Ndakaaru ne dañuy nax ñi déedéet fii sax luñ fi toog bariwul donc lan ngay ñaanal waa réew mi lan ngay ñaanal sa doom yi nekk bitim réew parce que nee nga ñaan baax na de waaye ku ci amul ñaanu waajur doo dem ku ci dëkkee di mooy yàlla kenn mun laa ñaan. waaw man daal li may wax daal ci foofu daal mooy ku nekk ci réew mi ku nekkul ci réew mi. képp koo xam ne ni yàlla dénk na la ay waajur na nga leen toppatoo na nga leen fonk te nga xam ne sa première ñaan mi ngi ci foofu su fekkee ci wàllu réew mi nag li ma ci war a wax mooy man ci président Macky Sall ci laa koy jëmale. li ma koy wax mooy. ndaw ñi dee ci géej gi bëri na te am na loo ma ci waxoon sax fàtte woon naa loolu. li ma koy wax moom Macky Sall mooy na bàyyi xel kere ba mu dajee ak Ablaye Wade amee mbooloo mu bëri moom mu yore mbooloo su ndaw. di yëkkati saakoob ceeb bi di wane boppam gis nga bi ko yàlla naree fal yàlla seetut Ablaye Wade ci président gi mu nekkoon waaye nag moom itam na xam ne su ko yàlla naree folli te sax folleeku ci la gën a jege ci falu. moom président bi nii. lii wax naa ko bu yàggut te danaa ko waxaat. quitté réew mi ci la gën a jege ko toogaat troisième mandat. quitté réew mi ci la gën a jege waxuma troisième mandat ndax nit ku falu rek folleeku moo topp ci yow. ku falu ba pare te place bi nga nekk duut place boo war a sax comme xamal ne kon yow yaa ngi ci guddi waaye bu bët setee nga dem feneen moom fi mu toll nii bu fekkee ne moom mi ngi ci guddi na xam ne bët dana set su nekkee ci bëccëg it na xam ne bët dana set